waaw moytu rek moytu kese parce que tamit cas communautaire yi dafa doy waar doo xam kan ak kan moo ko am ak fan lañ la koy wàllee comprendre nga parce que wax nañu tëj nañ marché yi tëj nañ jàq yi teewul ñu ngi gis ay cas communautaire xam nga jàq yu nekk Médina jàq yi nekk Médina yëpp dañ ko tëj marché bi dañ koy tëj di tijji tamit bu ñuy am ay cas communautaire ñun xamuñu fu muy jógee cas communautaire yi xamoo nit ñi ñooy dem ñu wàlla leen ko ñu ñëw wàllaat ko ñeneen ñu ñëw di ko wàllante ba jusqu'à présent instant bi nii ñun moom jaaxle nañ quoi xamuñu fu affaire yi di jógee moom wax dëgg yàlla jaaxle nañ trop xamuñu fu affaire yi di jógee parce que doo xam ki nit da nga koy am sax mu nekk si yow te doo ko xam instant yi moom nañu xool nan la ñu war a mën a dimbalee même bu dee sax gars yi dañuy dem ñu xool leen kenn par kenn ñu leen di seet parce que tey ñu tëju seen kër nii di gis ay cas communautaire dafa grave quoi xam nga chaque jour ministre bi ñëw enregistré ay cas chaque jour ñu enregistré ñu ay cas mais pour affaire yi ñu mën a am nu ñu moytoo nañ ñu tegal nit ñi ku nekk dem ñu xool la buñ la xoolee man yaakaar naa bu boobaa dinañ xam nan la ñuy mën a moytoo ñun ñëpp ki ko am ñu tegee la à côté ñu faj la ba nga wér bu boobaa cas communautaire may ñu parce que cas importé moo fi doon am instant yi tëj nañ frontières yeeg yëpp cas boobu noonu jeex na mais fu mu ne nii cas communautaire yi suñu biir lay jógee instant bi daal moytu daal moo fi am parce que ñi ngi wax nit ñi nañuy sol masque nañuy kii te chaque jour nit ñee ngi sol masque teewul affaire yi mi ngi continuer. waaw gars yi respecté affaire bi rek xam nga respecté masque yi surtout parce que gars yi ñoo ko exiger te feebar bi dafa garaaw gars yi ñun Sénégal ñun tant que gisuñu ay dee yu bëri gars yi dañu mën a respecté affaire yi mais loolu lépp mën na bañ a am waaw balaa loolu lépp di am nag gars yi dañuy respecté li ñuy wax respecté masque yi xam nga wàññi dem beek ñëw bi ku nekk toog sa diwaan toog sa kër ba affaire yi wàññeeku ba affaire yi calme ba affaire yi jeex activités yi mën a continuer waat. te ku ci nekk war nga mën a takk sa masque toog sa kër waaw di gànnaayoo tout le temps gel antiseptique boo génnee ba dugg si gel antiseptique bi baax na mais boo yegsee sa biir kër war nga mën a raxas sa loxo saabu xam nga mën a dallu tamit jàpp sa ñaambur quoi bañ a dem ci kenn bañ a éviter yenn cas contact yeeg affaire yooyu noonu quoi parce que mooy loolu. te moytu loolu kese la parce que xamuñu feebar bi fu muy jógee parce que gis nañ cas yi nu muy xewee si yeneen gox yi Kër Massar si rond point bi instant bi law na foofu instant bi moor yi ngi commencé di yéeg dem na ba tollu 5 tey jii nii ba ñu yeewoo ñu ngi si 5 moor xam nga en tout cas nañu xool nu ñu moytoo quoi parce que feebar bi lu am la te nañu xool nu ñu koy moytoo man daal côté boobu laa gisee quoi. suñu at léegi nii bu ñu nekkoon 15 personnes wàññi noonu ba léegi 5 ay xëy si dëgg te bu neen suñu sago tam Macky Sall mu xaw ñu jàppale ñun ouvrier yi waaw parce que tam ñun ay boy ay jeunes yi ñoo ngi jël suñu xaalis investir ko pour am suñu dara du dëgg kon corona bi su amee tey jii dañuy mujjee wàccee suñu moyen bopp la ñuy mujjee jël di jàppale boy yi kon mu ñu jéem a xool nu ñu mobiliser woo daal affaire bi doon benn quoi du dëgg. ñu moytu bu baax a baax parce que tamit maintenant dafa nekk quartier boo xam ne quartier populaire la aussi quoi xam nga quartier populaire la ku nekkaa fii ñëw fu ne la nit di jógee di dugg fii amul benn contrôle amul fenn fu ñuy contrôler nit kii fii la dëkk ak dëkku fi comprendre nga nit dina jógee feneen ñëw fii wàll ko nit demaat yoonam te doo xam foofu fan lay jógee parce que maintenant dafa bëri ay dox daje yi ñoo fi bëri tey ñi fi dëkk Médina boo leen di compter fii benn la mais boo xoolee ñi ñu rax dañoo bëri te tamit nañu xool nu ñu moytoo quoi te ñu xool nan la ñuy dimbalee ñu war a dimbali côté boobu surtout ñu war a dimbali nañ leen dimbali. kon ñun ñi ñoo fi ne ay jeunes jéem a jàppale suñu bopp xam nga ñoo ngi xool tam ñu jéemee dimbali quoi ñun ouvrier yi parce que tam boo amulee doole siwoo rek kenn du la mën a jàppale loolu du yoon du dëgg parce que ñun li ñuy dépensé am na ñoo xam te ay kilifa lañu duñ ko dépensé tant ñu ay boy yu ndaw la ñoo ngi jël suñu xaalis di ko investir dimbali ay boy yu ndaw du dëgg tey ji ku ci feebar ñu ñoo jël suñu responsable du dëgg kon tey ji bu ñu ñëwee ba wàññi suñu yéene doole boy pour atelier bi am jàmm moo tax quoi waaye corona bi métti na jaaxal na ñëpp xam nga ñun ma binnaa moom toog nañ jàpp suñu ñaambur nag waaw li ministre beeg président wax yooyu yëpp ñun ñëpp ànd nañ si confirmation yeeg yooyu noonu yëpp ànd nañ si boobu ba léegi ñun ñu ngi moytu Médina ñoom ñëpp toog nañ seen kër à partir de 20h boo génnee si biti doo gis kenn waaw en tout cas daal nañu xool daal nan la ñuy dimbalee côté boobu noonu quoi ñun daal loolu la ñuy gis si côté ndimbali yeeg yooyu ñu war a dimbali daal nañ leen dimbali quoi. parce que mag yi moom neex nañ waxal jeunes yi ñoo naqaree waxal na ku si nekk toog sa kër bañ a génn bañ a dem si mbooloo fi mbooloo di dajeek affaire yooyu bañ bàyyi te tam aussi di bàyyi di génn di dàqanteeg policiers yi si mbedd bi ñii dañuy def seen liggéey na ñëpp toog seen kër pour ñu dimbali pour ñu dimbali policiers yi dimbali kii jiite réew mi ñun tam ñu dimbali waale suñu bopp toog suñu kër
ku si nekk bu toogee sa kër rek incha allah feebar bi dina la bañ a attaqué.